94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà El Malick Ndiaye def na ay révélation yoo xam ne ni yaakaar naa ne Sénégal yi ba tey rek ba fii rek ñuy wax rek maanaam ñi fi nekkoon moom saa su nekk ñii bu ñu génnee wax ci ñoom rek daanaka ay scandale ngay dégg ndax dégg nga El Malick Ndiaye loolu nga xam ne wax na ko ci aéroport bi voilà yi nga xam ne ni voilà jotoon nañ ko faa def mu nekk loo xam ne ni lu doy waar la ak Dakar dem dikk ak ya ci aju ak yeneen yoo xam ne wax na ko daal muy ay révélation yoo xam ne ni waaye nag am na wax bu mu wax boo xam ne ni nit ñi nañ ko dégluwaat bu baax a baax a baax moom wax na ni voilà campagne yaa ngi ñëw ñii nga xam ne ñoo war a dem ci campagne yi voilà lan la ñuy campagne loolu nag xam nga lu mat a bàyyi xel la xam nga campagne bi nag tamit attention dafa laaj xaalis voilà déplacement nit ñeeg voilà beneen bi ci des mooy oto yi nga yor gasoil beeg voilà te xam nga maanaam ñoom moom wax dëgg yàlla jëluñu ci duñu jël xaalis di ko def ci ñoom di leen ko jox ñu koy pasaree xam naa ne moom loolu moom leer na ma yaakaar naa ne ci sa xaalisu bopp bu ma juumul moom nga war a génne pour mën a def say campagne léegi nag xam nga état yi maanaam xam nga dafa am loo xam ne ni sénégalais yi ñoo war a dawal seen xel xam ni ñii kon li ñu bëgg daal chaque jour saa su nekk ñoo nga ca ndax bu fekkee tey ñoom ñi nga xam ñoo war a dem ñoom ñi nga xam ñooy candidat yi ñoo war a dem campagne yi xam nga campagne moom da ngay dugg ci àll bi campagne moom ñi ngay àndal ci àll bi dañuy lekk dañuy naan voilà say oto moom dañuy duy gasoil voilà loolu yëpp nag naa bàyyi xel moo tax te xam naa ne ñoom ñii moom duñu yëkkati alalu askan wi moom di leen ko jox moom ñu koy campagne laa yaakaar voilà parce que boo xoolee lu mel noonu junj na ko ci ay waxtaanam voilà kon yaakaar naa ne campagne ren bi moom dana metti ci ñenn. voilà beneen bi ci des tamit moo di Ousmane Sonko kii de ku dajeeg moom ci terrain bi moom dina neex moom Ousmane Sonko fu mu jaar kay waaye ba nga seeti faneen foo jaar Ousmane Sonko rek ak campagne sama waa ji nag neexul ba neexul mais sa waay daa xew. maanaam Ousmane Sonko du Sénégal rek de xanaa dugg leen ci monde internet bi xanaa demu leen ci réseaux sociaux ñag yi wala nga dem ci tubaab yi Ousmane Sonko rek la ñuy waxtaanee voilà seen TikTok yi chaque jour yaa ngi gis ay kuréel yoo xam ne dañuy roy ba pare maanaam di joxe exemple ci Ousmane Sonko kan loolu nekk na loo xam ne kii ñu am est-ce que xam nañ ko dëgg-dëgg li yombul de Ousmane Sonko ci Afrique chaque jour saa su nekk. nit ñaa ngi koy waxtaane saa su nekk kan yaakaar naa ne ku mel nii ku ko am wax dëgg yàlla da nga ko war a téye waaye nag liñ naan nit moom bu la jegee rek doo ko xam waaye ñi nga xam ne sori nañ moom te nekk nañ ci yeneen réew faa nañ Ousmane Sonko ba yenn kuréel yi sax moom la ñuy def pour moom